njàngat ci 1 minute daanaka ca la xew ca France ak Marine Le Pen mi nga xam ne moo jël ñaareelu place bi ci premier tour élection présidentielle fas yéene ca ànd ak gone googu ñu naan Emmanuel Macron nga xam ni fanweeri at ak juróom-ñeent la am ndax résultat France yooyu lu la bett la. déedéet maa ngi nuyu vraiment ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi ñuy déglu di saytu comme ni nga ko waxee li xew France muy wate boobu te ki ci jiitu di Emmanuel Macron du ko ndaw nag ndax donte ay atam tuuti na 39 ans atagul ñeent fukki at wane na France ne leneen mën naa am wane ne li ñu tuddee droite gauche maanaam idéologie boo xam ne dafa étanche dafa tranche ba duñ mën a demlante dikkalante loolu li ma ci neex mooy dafa gën a leeral sunu xalaat mi ci Sénégal lan mooy libéralisme social bi nga xam ne moom le président Abdoulaye Wade di prôné maanaam le centre gauche maa ngi fàttaliku Babacar le 21 février 2016 la publié son page Facebook projet politique bi nga xam ne jeune Macron yi ñoo ko porté woon ñu ne le libéralisme est une valeur de gauche lu mu tekki mooy nekk libéral nekkul tax nga nekk droite nekk libéral mooy nga bëgg kenn ku nekk nit ku ne ci liberté am mu war a mën a entreprendre war a mën a faire éclore ay valeur am ak ay man-manam waaye it dafa war a ànd ak maanaam nekk gauche ku ñuy wax homme de gauche mooy ki nga xam ne dafay bëgg nit ku si nekk ñu cëral ko lu tax ay moyens mu mën a réaliser liberté am. moom bokkul gauche bokkul droite lii day tekki ni xëy na loole moo fi jeex léegi wàllu gëm-gëm yooyu idéologie. déedéet. man bokk comme ñiy pensé comme Huntington ak ñu mel ni ñiy wax naan les idéologies dañoo déedéet. dafa am une idéologie intermédiaire wax naa la ko ci njëlbeen bi Abdoulaye Wade di prôner le libéralisme social fii ci Afrique ñu bari dañ doon wax ne ñun nous sommes de la droite Abdoulaye Wade nitu droite la lan mooy ay libéraux yi xam nga loo ngay dégg ñuy wax or il avait compris déjà que àddina du rek maanaam ay extrémité dafa am lu nekk ci digg bi maanaam am nuance maanaam lu digg doomu donc li diggu doomu mooy gouverner monde bi fi ñu toll depuis Keynes dañ jàppoon ne réew état dafa war a liggéey pour jox ñi néew doole dañu gis Tony Blair dañu gis Gerhard Schroeder dañu gis Bill Clinton ñooñu seen liggéey nekkuloon gauche droite dañ nekkoon ci digg doomu. mais monsieur Gaye li muy wane tamit njàng lañ ci mën a def mooy désaffection des populations vers parti traditionnel maanaam nit ñi léegi gëmatuñu parti yu mag yeeg nangam li ñu gëm mooy xëy na nit ku bees ak luy indi lu bees gis nañu Franc loolu moo am est-ce que fii ci Sénégal tamit mën nañ ko njort bu ñu xamee ne de plus en plus Sénégal nit ñi léegi politiciens yi gëmatuñ leen noonu comme bu njëkk ba léegi xëy na li ñu gëm mooy ku ko xam te ne dina indi leneen lu bees lu dul rek politique politicienne. wax boobu dama koy battre en brèche. parce que loolu moo évident France la droite extrême de Marine Le Pen dafa def 21% presque 22% kon parti boobu dafay gën di jëm kanam te parti la preuve li tax mu nekk parti mooy malgré que ay gauche droite yooyu gis nañ ne gauche extrême laa wax droite maa ngi ñëw ci droite bi léegi dafa taxul terewul li Union européenne maanaam di ko diingat ci ay njuubal terewul ñi nga xam ne mooy électorat am dañu dëgër taxaw woteel ko la droite française bi nga xam ne ki ko doon incarné mooy Fillon 20% la def 19,5% ñooñu seen parti ba tey mu ne fa ñum mu taxaw socialistes yi ñoom ñoo am problème mu égo. 6%. Mélenchon gauche la ñi ànd ak moom dañu nekk ñi yoon nekkoon biir parti socialiste lañ bokkoon Valls bañ a ànd ak Hamon loolu moo indi l'éclatement de la gauche française Emmanuel Macron dafa rassembler tous les déçus des autres camps. Ça ne veut pas dire que les camps n'existent pas. Donc, man gëwuma ne aujourd'hui les partis politiques am na désaffection balaa nga koy xam ñu dem ci élection da nga xool. nga xam ndax léegi loolu yëpp ci sa gis-gis lu ci sunu yoon gaa am nañ ci yoon ndax li ñu lëkkaloog France ci wàllu yu bëri rawat na wàllu koom-koom ku mënti doon ku mënti gagné ndax dana soppi dara ci ni France di jëflante réewu Afrique yi mel ni Sénégal. bu fekkoon ne yàlla rek moo tax may wax peut-être bu nekkee Macron. wala bu nekkoon maanaam Fillon mun naa jàpp ne li daan am rek mooy wéy maanaam suñ président yi mel ni ay gouverneur mais tey Marine Le Pen option bu mu def mooy delloo France boppam maanaam repli identitaire loolu li muy jur mooy
France Afrique mënoon na wàññeeku parce que mënul am ay idéologie yu mel noonu bëgg a toppatoo waa France ci biir France di génne ñi nga xam ne bokkuñu France ba pare di toppatoo ay relations yoo xam ne extérieures la yu demee nii comme relation bi ñu am ñun ak waa France dina nekk relation boo xam ne coopération lay nekk certes mais du nekk paternalisme. Mélenchon bu gagné woon lu mel noonu mun na nekk parce que c'est des valeurs extrêmes yi muy développé mooy waruñu ñun toog di noot ay africains yi di utiliser seeni ressources. ci biir candidature yi boo ko dégloo ñu ci bari ci ñoom dañu waxoon décrochage. est-ce que du ay slogan rek est-ce que loolu bu ñu ko waxee itam bu nu faloo woon itam dinañ mën a teggi loola nga xam ni daanaka moo mës a am moo mës a sax fii mu xeetu jëflante googu diggante France ak réew yu ci mel ni Sénégal. Babacar du waa France ñooy teggi maanaam nooteel du ñoom ñooy teggi maanaam buumu njaam suñ kaw ñun ñooy dagg buumu njaam yi ñun ñoo war a. ci naka mooy ñu matal suñu bopp won France ni ñu doon gëm suñu bopp. def lu ñuy wax une approche endogène du développement ba pare door a ut coopération avec les autres pays loolu laa gëm ne honnêtement moo gën a mun a pertinent que di xaar ci France ñoom ñu lâché seen intérêt France dafa def benn téere par exemple plan stratégique jëm 2035 dañu gëm ne pour ñu dund ñoom il faut que ñu recoloniser l'économie africaine loolu nekk na loo xam ne Védrine le rapport Védrine mu ngi ci. ku nekk jàng war a gëm seen bopp gëm ne ñoom ñooy développé seen bopp comme ni nga ko waxee. oui absolument France du ñu libéré ah. en tout cas fii ak ñaari semaine dañ xam kuy gagné ndax le 7 mai ci le second tour bi di am foofu ca France élection présidentielle 7 heures daanaka 48 minutes sunu gan Babacar Gaye porte-parole PDS nu wax ci wàllu politique gu Sénégal ak li ci mujj daanaka fës ci rawatina yéen waa PDS yi soxal leen mooy keroog ba. Macky Sall doon jaale ji Samuel Sarr ba yëkkati fay kaddu daanaka wooteeg booloo ci jàngatu ñu bëri kaddu yi sax moom xëy na dëgg-dëgg loolu la yow Macky Sall taxawaay boobu mu am na gis naa ñenn ci yéen ñuy wax rawat na ci réseaux sociaux yi ne da leen di nelawal da leen di nax loolu mu fa wax yow en tant que porte-parole PDS noo ko gisee. Babacar wax jooju soxalul PDS foofu lay njëkkee. ah di waaw parce que dama lay wax lu tax. jaale ko taxoon a jóg fa mu doon jaale war na faa jaale ji ndax dana ko def fu bari waaye damay fàttali askan wi rek ne jaale jéegul ba tey Oumar Sarr mi ñàkk magam jaale jéegul Modou Diagne Fada mi ba tey mi ñàkk yaayam kon dafa mel ni njaal mi dañ koy am nuñ koy fu ñu koy defee ak fu ñu ko warul defee alors que président wu Sénégalais yëpp la. bi ci des mooy toppandoor boobu muy toppandoor président Ablaye Wade ñàkkul lim ci dëgmaloon jëm ci ñun mooy foog ne bu fa demee dina nekk ci moom tribune. pour mu def propagande. mais quand même geste la quand même rafet na et puis tamit ne yéen ñëpp benn ngeen. weesu naa loolu ndax danaa ne jaale bi rafetlu nañ ko kon geste la bu rafet jarul maa waxal. waaye nag bu dee loolu rek tam jaale ji na la ca Kaffrine tam. waaw tombé woon mu nekk fa. du tombéwul circonstances yi ma fa fekkewul du ci rajo laa koy waxee mais du tombé ma bañ faa ne pour mu leer askan wi ne. man Babacar Gaye ba muy ñëw di ma jàlle si Kaffrine bëggoon naa ko recevoir nag ndax toog naa fa ñetti fan di ko xaar parce que xamoon naa dina ñëw Kaffrine te xamoon naa ne bu ñëwee Kaffrine xelam li muy njëkk a daj mooy dinaa seeti Babacar Gaye benn ndax liñ seqoon ñaar dafa bokk ci samay programme may seeti ñooñu bu ma fa demee jaale ji leen yaakaar ne peut-être mun na am mu ne tiens kii de président def na lu rafet xaaral ma dem liggéeyal ak président dafa may circonstances yu ci dugg yu tax mënumaa fekk foofu ndax damoon rendez-vous Dakar pour revenir ci li mu def kër Samuel dama ne war na jaale ji Samuel Sarr comme ni mu jaale ji ñeneen ñi dama doon faire remarquer rek ñi mu jaale jiwul pour wane ne dafa am peut-être ñi muy tànn ñi muy jaale ak ñi mu jaale jiwul beneen bi mooy discours am boobu fa mu ko waxee ak heure bi mu ko waxee d'abord du foofu pour man ñett ki mu ko war a waxal du kooku xam nga buy woote dialogue politique jëmale ko ci parti démocratique sénégalais ñun dañoo tënku ci président Abdoulaye Wade muy suñu secrétaire général national mooy benn ñaar war na xam ne bu fekkee ne dafa tooñoon PDS bu doon sagoom peut-être njéggal jaar ci diggante bi wala juboo war naa xam ne pour man loolu ay naxaate la pourquoi mënoo toroxal Abdoulaye Wade di ko tam sàcc jël doomam dugal ko ci kaso bi ñetti at tëj secrétaire général adjoint Oumar Sarr tëj suñu responsable jeune tëj suñu responsable étudiant tëj suñu responsable cadre tëj ñi nga xam ne ñoo doon jàppale Karim Wade man mi nga xam ne daal maa ciy porte-parole lañ tëjagul ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tëj ay comment ça s'appelle Maître Sall tëj ñeneen tëj Massaly ba pare naan bu fekkee dama leen tooñ pour man damaa jàpp ne loolu cynisme la te cynisme bi dafa ànd ak hypocrisie loolu nag PDS mënul dégg loolu PDS li mu mën a dégg mooy heure bii organisé Manko Wattu Sénégal jàkkaarloog moom élection législative daan ko moom waxam jooju bu fekkee daf ko jéggale daf ko jëmale ci parti démocratique sénégalais mu ngi juum ñàkkul nag
ci ña fa toogoon am na ñu muy yëkkati kàddu jëmale ko ci ñoom ñooñu nañ ko tontu. mais tamit amoon na ay kilifa PDS yoo xamante ne ñi ngi fa woon wax jooju tamit xëy na ñooñoo tax muy wax ay ñoom Maître Sall mi ngi fa woon ay Cheikh Tidiane Sy ak Samuel Sarr yooyu ñëpp seen waa parti lañ kon booy boo nee engagé wul PDS day mel ni leneen la. engagé wul PDS pour ñaar PDS kenn moo ko mën a engagé mooy Maître Abdoulaye Wade mooy le secrétaire général national wala ku mu mandaté expressément man may porte-parole am ñaar. li nga ko waxee dëgg la am na ñu bari ñu fa nekkoon man demoon naa jaale ji le matin l'après-midi xamoon naa ne président Macky Sall daf fay ñëw mais man kenn waxumoon ne ñoom dañ fay dellu pour mu leer suñ ma ko waxoon itam su ma samee waxoon ne dama bëgg maanaam yéen sax ci seen doxalin ko taxawaay da ngeen ni réew. déedéet damaa jàpp ne kuy nëbbante itam. déedéet damaa jàpp ne rek ñàkkul mun na am ku ñu waxoon ne nañu wax gaañi ne dañ fay dellu parce que Samuel bëgg na. bu président di ñëw di ko jaale njabootu politique am nekk ci gannaawam. Cheikh Tidiane Sy dafa nekkee taxawaayu papa moom moo dëj bi ndax moom mooy tuteuru aujourd'hui du point de vue sénégalais suñu frère Samuel Sarr rafet na ñun waa PDS Samuel bu amee ñu dëj mooy nga toog surtout bu fekkee ne dafa am ñoo xam dañu war a ñëw indi njaal ñun dañoo war a nangu njaal ñii nangu njaal nag bis boobu boo partagé wul ay naqaram. waroo leen dugal ci ay politicienne naan leen da ngeen di ñëw ñu liggéey ak yu demee noonu kooku man dama jàpp ne c'est un discours mal placé. mais loolu moom Macky Sall ci Abdoulaye Wade la ko doon dem ci ay dëj di fa meeting. man gisuma loolu man gisuma benn yoon président Abdoulaye Wade di utiliser dëj. kay non yoon. non dama bëgg nga jox exemple bu mu demee rek utiliser dëj ne dama bëgg nga ñëw fekk si ma ñu liggéey man dama lay jox ay cas yu dul jeex yoo xam ne président Macky Sall fu mu ci dem rek loolu lay def Oumou Salamata Tall Ousmane Ngom. ku décroché sax en général ba dem ci moom en général boo ko seetloo c'est la si Djiboka tey mu def ko ci Samuel Sarr loolu man laa constaté ensuite bu fekkoon président Abdoulaye da koy def président Macky Sall dafa wax nañ ko fal mu def rupture ci ni muy doxalee réew mi kon bu mu topp ndoor parce que wolof dafa wax ne tëgg sàcc ndënd yomb na mais tëgg ko na mu war a neexee moo jafe loolu moo tax ma gëm ne am na approche beneen budul bu bëggee waxtaan ak maanaam PDS dafa war a waxtaan ak askan wi ndax tey Sénégal Macky Sall bu fekkee dafa jàpp ne dafa tooñ PDS dafa juum ñun nous sommes une partie de la nation nous sommes une partie du peuple bu tooñee dëgg-dëgg par rapport ak gouvernance démocratique am ñi mu tooñ mooy démocratie ñi mu tooñ mooy état de droit ñi mu tooñ mooy la république ñi mu tooñ mooy ñi nga xam ne tey dañu jàppoon ne moom bu ñu ko falee dana def loo xam ne dina bañ a nekk lu nit di toog bay rëccu lu tax ñu faloon ko wala di toog bay namm ki nga xam ne mooy secrétaire général national muy maître Abdoulaye Wade. mais tamit xëy na moom loxo boobu mu tàllal li ko tax a jóg mooy jàmm ak dal mais pas parce que yéen a fi nekk ak wala bu dul yéen du dem ak yooyu mais xëy na rafet na mu ne ñoo bokkoon ñoo àndanoon tey jii nañ fàtte loolu fekkee toon naa leen maa ngi jégalu xëy na tàllal loxo la boo xam te ne rafetal moo ko tax a jóg jàmm yéen dañ ko war a wujji ci jàmm boobu mais pas catégoriquement ngeen réfuté ne ay hypocrisie la gëmu ko. juróomi ati ay benn minute jàmm fayu ko surtout que na nga koy defee. wax naa leen ne la su bëggee jàmm dafa mel ni bëggoo jàmm. jàmm rek moo tax may jóg ndax su ma bëgguloon jàmm du ma wax nag fu mu yoon wi muy jaar yoon wi muy jaar amul ñaar bu amee ñaar it benn la ak genn wàll benn bi mooy secrétaire général maître Abdoulaye Wade de manière solennelle mu wax ko moom luy soxlaam ci wàllu bëgg jàmm. maanaam Macky Sall jubóog lay Wade. non waxuma mu jubóog moom. dama ne bu bëggee jàmm moom Macky Sall. bunt bi muy jaar benn la ci PDS mooy secrétaire général national maître Abdoulaye Wade et de manière solennelle ba ëllëg duñu xam ne mbir mi kat comme Abdoulaye Wade ni mu ko daan defee wala Abdou Diouf ni mu ko daan defee président bi toog na ba Sénégal dañu war a toog waxtaan mu def ko de manière solennelle wax ak ki mu war a waxal mooy benn. ñaar wala ki nga xam ne mooy suñu candidat en 2019 ñun xanaa suñu candidature duñ ko jël di ko hypothéquer pour dañuy waxtaan ay jàmm xanaa kooku am na voix au chapitre et puis dafa am loo xam ne aussi Macky waru ko espérer dynamique bi ñu nekk. muy Manko Wattu Sénégal dañu nekk dynamique boo xam ne dañ koo gëm parti yi ci am solo bokk ci ñooñu gëm naa ne Macky mënul ci rocci kenn pour l'instant wax ak moom en tout cas parti démocratique sénégalais bu ko naroon def je m'y serais opposé man Babacar Gaye ndax war laa koy jàppee. mais Manko boobu koy wax déjà yéen juboo amul seen biir gis nañ ne ay kàddu yu waroo mi ngi commencé di am ndax liste yeeg. kan par exemple Abdoul Mbaye fu mu bokk Ousmane Sonko fu mu bokk ñoom ñëpp Manko lañ bokk mais dégg nañ ne ñu ne ñoom gëmuñu ay liste unie nag yooyu dañuy demal seen bopp wala seen coalition bopp loolu day wane ne Manko ngeen di woote amul. am nañ liberté ñoom xam nga Manko ñëpp mënuñ ko Manko ñi ko man mooy ñi nga xam ne ñoo bokk jëmuwaay Abdoul Mbaye am na lu mu wax mu xaw a nekk dëgg
mooy ñi mën a ànd ñi niroo ñoo mën a ànd mais Abdoul Mbaye kan la nirool ci Sénégal ci wàllu politique kan la nirool ci wàllu éthique ci Sénégal kan la nirool ci wàllu moral ci Sénégal na dem ànd ak ñooñu Sonko am na jamono effectivement son combat ak régime bi jural na ko lim ko jural Sénégal yi yëpp naqaru ko PDS xeex ci mais nag loolu bu mu ci naagu bu mu yaakaar ne tey cur boobu mu am ndax loolu may na ko muy diingat yi nga xam ne seen vécu politique ak social dafa nekk cinquantenaire dama gëm ne politique wax nañ ko léegi ci njëlbeen les partis politiques sont encore là bu leen neexee ñu ne dañuy dem seen bopp conséquence bi xam nga lu muy jur mooy élection yi l'opposition ses forces seront émiettées maanaam seen doole dina wàññeeku te bu seen doole wàññeeku ci département bu ne manko benn bokk yaakaar bloc la ñuy def te bu ñu defee bloc dañuy gagner opposition bi ci département yi. Abdoulaye Wade tête de liste opposition ànd nga ci am. ma jeexal foofu. ndax fi ma la jeexalee mooy damay. dànkaafu 30 secondes woon gis. waaw damay dànkaafu askanu ñu xam ne. woteel liste parallèle ci biir juboo gi nga xam ne moom la askan wi bëgg pour def face ak régime bi pour mu am lisibilité politique ku ko ci def rek yaa ngi dooley Macky Sall président Abdoulaye Wade ndax dina nekk candidat ou pas xamaguma ci dara. lam ca wax leer na. nee na yoon may na ko mu nekk candidat bëggatul nag di nekk di xëccoo pour di ay lu muy gérer pouvoir ci Sénégal décision wu nekk tête de liste bokk ci liste. mu ngi aaju ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir manko te bëgg gagné Macky Sall. bu fekkee ne Abdoulaye ci yoon woowu la ñu war a jaar pour gagné ko yaakaar naa ne bu ñu ko proposé dina ko def ndax parce que devoir la pour moom. jërëjëf Babacar Gaye porte-parole PDS mu nekkoon sunu gan tey yéen doog jàmm.